من الإيمان قوت القلوب زينة التجان دباغ مالك مشرب العلوم روض الجنان خلقه قرآني فاقبل زيارتنا يا ربي فاقض لنا جميع ما نرتجي من كل حاجات هدية رسول الله مولاني ñu ànd déglu Ceerno Nuuru bu Cheikh Omar Muntaqa Taha bu Cheikh Alhaaji Omarul Fuuti mu ngi ànd ak rakkam ki nga xam ni ñu ngi ko duppee Al Maktoum Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum muy Cheikh Omar bu Makki Muntaqa Taha Cheikh Omarul Fuuti Cheikh Tidiane Makki Muntaqa Taha Cheikh Omarul Fuuti al-Gadwi al-Waari waaye mu ngi ànd ak rakkam bi sës ci moom rek te rëkk ko mooy borom konu yi muy Cheikh Omar Mouhamadul Bachir Muntaqa Taha Cheikh Omarul Fuuti ibnu al-Xalifatu al-aam lil usrati al-umariya doomu Xalifatul Mustafa al-Muxtaaru Ceerno ñii ñu ngi jóge ci xalifa bi Cheikh Mouhamadul Bachir bés bi tey fu mu toog mu ngi jàkkaarloog addina bi yëpp ndax ki ñu tuddee bés bi muy maamam Cheikh Alhaaji Omar ki sos bërëb bi di Cheikh Alhaaji Abdul Aziz Sy Malick ak Alhaaji Seydou Nourou ñaar ñii ku leen tudd ci kanam Thierno Mouhamadul Bachir nga gis kanam bi soppeeku ngir cofeel bi mu am ci ñoom ngir mbaax bi mu am ci ñoom ngir yaakaar bi mu am ci ñoom ngir rëy bi mu leen rëyal ngir cër bi mu leen jox moo tax bés bi yemali ko dara njabootu Cheikh Alhaaji Omar yëpp ñu ngi nii tey nekk gannaaw Thierno Nourou Cheikh Tidiane Cheikh Omar ak ànd ak seen soppe ak xadara ba ak ahbaab yi ak konu yi ñëpp tey gunge si Thierno Nourou ngir mu jotal kaddu xalifa bi Thierno Mouhamadul Bachir Muntaqa Taha bu Cheikh Alhaaji Omarul Fuuti al-Gadwi al-Waari qutbul wara wa qaahirul fujjaari cheikhu shuyuuxi mu'linul asraar waaw إن الحمد لله والصلاة إن شاء الله تعالى على رسول délégation Thierno Bachir إن شاء الله تعالى ñu yëkkati kàddu ci kanamu kilifa yi ko ñu déglu إن شاء الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم xam naa ne kàddu yi du gudd diggante Seydi Alhaji Malick ak Cheikh Alhaji Omarul Fuuti lu leere na jant rëyee na ñay kenn du ko wëree na puso suñu waxoon waa kër Seydi Alhaji Omarul Fuuti yu ñëw na ci kër Alhaji Malick doy na comme nu ñuy waxee anglais yi image no comment su
su waa kër Seydi Alaaji Malik jëree bés lu toll na ko Isra wal Mi'raj jagleel ko Cheikh Alaaji Umarul Fuuti yàlla may ñu mu tombeek xalifa bi nga xam ne dafa toll nag martaba utbaaniya parce que Cheikh Umar toll na woon na foofu ku wutu nit ki nag mu am qualité yi rekk yàlla solal ko mbubb mi te Ceerno Muhammadul Bachir diine bi yépp moo xam dayoom ak dëddoom jamono laata muy egg fu mu egg tey suufiyanke la bi nga xam ne lii daf ko dab wante musu ko soxla daf ko dab nag lu dal ci sa kaw nag mënoo ci dara man suufiyanke bu nëbbatu woon la topp ay magam ak ay baayam ba yàlla nattoo ko lii moom daf ko gisee ne xilaafa bi nattu la ci moom da doon wax ne man duma xalifa kenn seen bàyyi laa nag fu mu toll na ci Ceerno Muhammadul Seydi Alaaji Malik nag soo ko waxee Seydi Babacar Si malla Seydi Abdul Aziz Si rek day daanu loo soxla ci moom rek loolu nga koy wax suñu jaglee maamam nag bés dafa ne njabootam bul kenn des xanaa ñi nga xam ne dañu dem ci ziyaara ba ci Ñooro ñoom Cerno Madani ak Cerno Makki ñu ngi foofu ci Ñooro Lamdo Julbe ci ziyaara bu ñu fay defal Cheikh Umarul Fuuti moo tax waa kër Cheikh Umar tey kenn desul ñépp a ñëw mu indi nag teraanga bi nga xam ne dafa ko lee su ngeen demee mbubb mi mbubbu Cheikh Umarul Fuuti la décoration la am na Cheikh Umar mbubb bu mu solaloon Seydi Alaaji Malik ci baatin man mu ne man dinaa ko solal Sidi Muhammad ci zahir boole ci nag teraanga enveloppe mu ne yéen tamit ñi ma yebal sama njaboot su ngeen demee ba ñëw pir dajale leen ngeen def enveloppe gunge ko sama enveloppe bi mu ne lu ngeen yóbbu ci kër Seydi Alaaji Malik teraanga doyul kon nag suñu ñëwee ba fii ci kër Seydi Alaaji Malik ñu ne waa kër Cheikh Umar dañu ko fay joxe kàddu ñu yëkkati seen kàddu ci kër googu yaakaar naa ne fu ñu leen jox kàddu rekk fi moo gën yàlla nattoon nañu suñu demoon Tuuba kër diini yépp daje wante xalifa yi dañuy wax ne su kër Cheikh Umar ñëwee mun nañu wutu ñëpp waxal leen kon nag su waa kër sëñ Tuuba toogee seen teraanga kenn warul nëbbu teraanga bu ñu lay defal suñu njëkkoon wax sax ñu doyloo ci seen kàddu yàlla xam na ko loolu lañu sëñ bi digal kon nag Sidi Mohamed li Mansour al baay suñu baay sëñ Mansour suñu mag lu mu wax léegi man dama koy firndeel tase nañu Allemagne dëkk bu ñuy wax Francfort ñu fay def gàmmu bu rëy Allemagne yépp di fa daje gox bu nekk nit dina fa jóge man ak Thierno Makki yàlla may ñu teewee ko gàmmu gi neex lool addiya bi bari lool ay saaku addiya la lu ñu fa dajale xam ngeen ne Allemagne moom moo ëpp xaalis ci Europe dajale ay saaku xaalis mu dajale yépp ci kanamam mu ne takk leen ko fas leen ko mu ne tey amuñu fi dara waa kër Alaaji Malik fu ñu toog Cheikh Umar mooy seen sëriñ addiya bi ñoom ñoo ko moom te aw ma fi kàddu yaakaar naa ne sëñ Habib mu ngi doon wax léegi melokaanu jamono ñëpp dégg nañu ko suñu kàddu duñu gudd dañuy bàyyi suñu maam sëñ Tuuba waa këram yóbbaale suñu kàddu ñu gàttalee ko eggale teraanga bi Cheikh Umar yow ak Cheikh Tidiane ngeen génnee teraanga bi ngeen defe ko nu ko góor gi waxee woon lii mooy enveloppe Thierno bi toog leen
anum noonu baax na bu ñu guddal day gudd. voilà. jërë ngeen jëf léegi jërë ngeen jëf kon ñun fii la ñuy yemale kaddu gi seen Cerno Sidi Ahmed Cerno Bachiru mu ne lu mu la solal li yàlla xam na ko moom xam na ko te yow di nga ko xamee asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu nag ñu fi représenté gouvernement bi yëpp di nuyu waa kër Sëñ Touba ak waa kër diine yëpp di nuyu Sénégal yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dégg nañu kàddu Cheikh Thierno Saïdou Nour yooyu nga xamante ne bii ne mooy njabootu moom Cheikh El Hadj Omarul Fouti radiyallahu anhu bu ko defee incha allahu taala waaw. jëm ci jumaay Tiwaawan am na ñu ko yore benn junni lañ koy wecce ko ñu ngi ñaan mbokk yi ñu seet nuñ ko mën a lijjantee ndànk-ndànk tam bañ a ànd ak benn sorxo ñu ngi koy ñaan mbokk yépp ku ci mën a jënd nga jënd am na ñu ko yore ci biir tànt bi ñu ngi koy wecceeku benn junni mi ngi jëm ci liggéeyu grande mosquée bu Tiwaawan waaw ma sëriñ Maam Ousmane nee na ko amul njëg gi itam la nga am rek nga joxe ko waaw ko amul njëg gi itam loo am rek am nañu yore ay saakos waaw même ku mënta jënd pins nga yore sa téeméer wala sa ñaar téeméer nga lebal ko yàlla ba xam lan la la yàlla di fay ëllëg waaw sëñ Mansour ne lii maam Makhtar Kébé wax na ko ñépp def soxlawul nag ñuy soow